Give thanks to Allah for the moon and the stars. Hi everybody, ladies and gentlemen. How's it going? I hope everything is okay for you. I am very happy to be back here for give you English lesson. Now we will be teaching you English lesson. How do you say in English, I am not thirsty and I am not hungry and I am not sleepy. Assalamualaikum warahmatullah. Mbokki julin mbokki talibé rawatina yéen mbokk yi nga xam ne yéen following this YouTube channel People TV International. ñu am mbégte bu baax ak contentement di dikkaat ngir bokk yéen nafar ci leçon yi nga xam ne moom lañ daan jàngale ci Angale tey ñoo bëgg fee jàng boo bëggoon a wax maruma ak boo bëggoon a wax xiifuma ak boo bëggoon a wax gëmmentuma nan lañ koy waxee ci Angale moom lañ bëgg a jàng tey. wala loolu nag mbokk yi ñu leen ñaaxaat baax di ngeen gën a yokku abonné yi ak like yi ak partager ndax loolu moo ngeen mën a jàppee ci liggéey bi. mbokk yi ñu ñëw tàmbale ci leçon bi yal na leen suñ kàddu fekk jàmm bismillah. kon I am not ak I am not boo ci dégg ñu ko jëfandikoo rek xamal ne benn la boo ci wax rek mën naa jàll. kon ñu jéem a jëfandikoo ñaar yëpp rek. I am not thirsty mooy man maruma maruma. I'm not hungry mooy man xiifuma. I am not sleepy mooy gëmmentuma wala bëgguma nelaw. waaw loolu mooy première leçon bi. kon bu ñu jàllee ci deuxième phase bi ñu war fa jàng comme tey ji buñ bëggoon a wax maanaam mbooloo mi buñ bëggoon a wax awma nangam waaw awma xaalis wala awma jot wala amuñu ay xale wala amuñu lu mel ne ab dawkat ab xaj wala amuñu ab muus amuñu nangam. comme boo bëggoon mbooloo mi buñ bëggoon a wax amuñu nangam mooy we have got no wala boo ko bëggee gàttal nga ne we have got no. we have got no mooy amuñu boo defee nga teg ci la ngay am. we have got no mooy tamit amuñu nga teg ci la ngay am. kon ñu tàmbale leçon bi boo dégg ñu ci jëfandikoo rek xamal ne benn la c'est la même chose. we have got no money mooy ñun di amuñu xaalis. we have got no time mooy ñun amuñu jot. we have got no children mooy ñun amuñu ay xale. bu dee America kids la koy wax bu dee waa Amérique kids lañ wax xale kids. bu fekkee britannique la ñoom children lañ ko wax children. we have got no dog mooy ñun de amuñu ab xaj. we've got no cat mooy ñun amuñu am muus kon mbokk yi fii la leçon bi yam ñu wàcc foofu suñ kàddu di wax thanks for watch. Goodbye, see you later. mbokk yi boo gisee suñ vidéo boo seetaanee pare bul fàttee bés cloche de notification bu fekkee abonné go boo abonné tamit nga def like boo mënee jàll ba ci partage gi tamit dinañu gën a neex. kon wa aaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na suñu kàddu fekk jàmm. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. lépp loo xam ne ba ngeen ko xam seen wàllum diine mooy xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp mu ci biir People TV International. gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi abonnez-vous.